ndax jóge ca àll ba mer ci dëkk bii la ñuy ñëw. ci li fi nekk fii ma teewul ñëpp Ablaye. wala promoteur ñëw nangu suuf sa. ba doo am foo bay. kon mbokk yi. jaaduwul tey la waxante dëgg. wallaay bala may ñëw ci bay tey lii la waxante dëgg. dañu dem ci benn élément ndax xam naa ni guddi gi. boo deful nag dina xom ak tey. wallaay fajar la jëm. nan jëm fajar. dañuy ngomar tey. ma bëgg rek ñu dem ci élément yi Tigui Vieux Diouf ma ñëw ci Mbaye Dièye parce que am na fu ma bëgg moom mu dugal ma fa ndax xam na jeunesse bi xam na nan la ndaw di mën a ànd ak réew mi ba egsi fi mu war a egsi ñu dem ci élément yi te dellu si Vieux Diouf. boo jëlee mag ñi ni ñu dëkkee woon donte dëkkuñu woon ci benn réew mais dañoo amoon ay relation yu bari te wute yoo xamante ni ci jàmm rek la lalu par exemple tey boo jëlee séeréer bi nga xamante ne nii mooy ñun ñuy dëkkee au centre du pays ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk dans la région de Fatick par exemple séeréer si ñoo dëkk au centre du Sénégal te loolu lu yàlla def la yàlla moo bind ay nitam kenn ku ne mu sàkkal la fa ngay dëkk ñun nag la def ñu dëkk au centre du pays ci diggi Sénégal te ñun fi ñu dëkkee boo xoolee ñi dëkk ci kaw au nord mooy les Haalpulaar ñooñu suñuy kal lañ ñi dëkk ci suufu Sénégal mooy joolaay ñooñu suñuy kal lañ ñi dëkk ci pénku Sénégal muy à l'est ñooy mandeng yi ñooy soose yi séeréer xamul nguur soose yi ñooñu jàngal nguur ñun xamuñu woon nguur ñun nguur ñu ngi ko xamee ci Mansa Wali Joon boo demee à l'ouest mooy lébu yi lébu ak séeréer benn lañ kon nag bu yàlla defee ñu nekk ci diggi dëkk bi kon jàmmu Sénégal defe naa ne ñun am na luñ ci xam ndax ñun dañu am jàmm ak ñëpp te position bi ma la wax ni da koy expliquer mais nag aussi mag ñi dafa am loo xamante ne ni ñoom noonu lañ tabaxee réew mu nekk dafa am nuñ ko tabaxee ñun sunum réew ñu ngi ko tabax ci mayante soxna donte bokkuñu waaso bokkuñu xeet bokkuñu diine dañ ko daan def dañ daan tuddante ay doom loolu mën naa la ci jox ay exemple yu bëree bëri am na ay jigéen yu bëri yu jóge Kajoor ñëw sëy si Siin ay siin jóge fi dem sëyi Kajoor ay nit di jóge feneen di ñëw di dëkk fii ñu tamit aussi am ñuy jóge ci ñun di dem feneen waaw histoire aussi moo wone loolu li ma la ciy jox comme exemple mooy xam nga Bambi Diop doomu Lat Joor Gañ Siri Diop doomu Lat Joor la te ñooñu ñëpp fii lañ sëy si woon te damel teñ la jor Ngoone Laatin moo leen jur ñoom ñu ngi juddoo ca Kajoor di ay garmi jóge fa ñëw fii sëy si Siin ku mën doo fen mu ndaw mi seede Sëriñ Tuubaa moo doon denc Bambi Diop Gañ Siri Diop ku mën doo fen mu sant gi Biram Baru moo ko doon denc am ci ku ñuy wax Seexu Naar mook bu seen Mayekoor ñoo àndoon dem 14-18 moom ci guerre bi la des Mayekoor ñibbisi ku mën doo fen mu ndaw bi mu takkee Bambi am na si ñaari doom am na ci ñaari sem Bambi ak benn maam Biram Bambi ñooñu seen yaay ma nga dëkk Kajoor mais seen papa buuru Siin la kon ñooñu boo leen doon wutal identité ethnique doo ko am parce que ay séeréer lañ mais ay wolof lañ am na keneen ku ñuy wax Linguère Codou Diouf moo gën a jaxasoo ci ak mbokk ci réew mi bokk doy seet parce que Linguère Codou Diouf bu ko ci laax yaande mun naa ko jur ko ak benn Linguère bu ñuy wax Yaande Njaay dëkk Kawoon Birima Fat ba ci bu gàddaaye Kajoor ñëw fii jàll Saalum ñu may ko Linguère Codou Diouf mu am ci Birima mu am ci Damel ma Codou Yaane Maru Gaynde ak Njoloor le lion de Midi moom boo ko seetloo moom yaayam waa Saalum la papam dëkk Siin moom mu juddoo Saalum dem Kayoor ñu fal ko fa Damel moom yaayam Saalum la papam di Siin moom mu juddoo Kajoor doon fa Damel kon kooku boo ko dee seet tey jii moom man nga wax ne Kajoor la dëkk parce que fa la papam dëkk Birima Fat Mucc bu moo ko jur man nga wax ne Siin la dëkk parce que bu ko cilaas moo jur yaayam man nga wax ne Saalum la dëkk parce que Linguère Codou Diouf a ko jur kon réew mi exemple yi moo fi amoon waaw Barak Kuli Mbaba Diop bi mu gàddaayee Waalo ñëw fii dañ ko may Ngoone Yaande Waagaan lañ ko may te kooku waalo la jox naa la exemple Kajoor jox naa la exemple Saalum jox naa la exemple Waalo mbokk nag soo bëggee mu dëgër soo bëggee mbokku dëgër jàmm sax da ngay nangoo dem ci beneen askan dem ci beneen xeet takk fa soxna andi yow tamit da ngay nangoo joxe feneen bu ko defee bu mbokk juddoo rek li nga bëgg ci jàmm yëpp dafay daal di am parce que bu deret ji jaxasoo rek mbokk daal di am te bu mbokk amee jàmm daal di am. maa ngi leen nuyu ci turu les réseaux communicateurs traditionnels région Tambacounda yëpp ma xamal la ne jam day moo ëpp taaw
jàmm moo ëpp loo gis ci àdduna ndax képp koo xam ne ku amoo jàmm rek